Ville Air. Ngalɗo dental wanno ko ñande 9 novembre ton e nokku ene wiye Keur Massar saabi ɗum ko yidde ittude rewɓe e caɗele teskama ko ɓuuri ko hewde rewɓe ko wawɓe rendinde kalis ha heewa kono kadi ko wawɓe burjidde ɗum e ñalawma goto ko ɗum saabi doole mboolo SAS dari lan ngam ittude ɗin miijoji e ɗen golle ɗe gona ɓeydoje e dendagal rewɓe leydi Sénégal ndeɗon eɓɓore ardi ɗum ko biteɗo madame Khady Ndiaye kañum woni présidente commission de marché local et de la promotion de groupement féminine SAS doole mboolo jonde mum woni ko région mo Kolda kono ko dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal o poti ɗum hutorade ko ɗum saabi oɗo ñalawma baɗaɗo ɗo e Keur Massar wona ɗo tan kadi haɗata mabɓe jokku e telloyade e département ji goɗɗi tawa koye e région ngaji goɗɗi min puɗɗi yiɗi seeɗa nene fuñu commencé gis sen bopp to ami ɗo nene ci Ami Coulibaly suma doom jooju duuɓi ɗiɗi hikka nene ñaari at ci ren kala ko are no département Kanel nene mo ñewci département Kanel sona o nodde minen ardiɓe fof nene mo woolen ñoom ñépp ñi nga xam ne ku nekk am nga foo jiite o addinimi machine ngaji nene indil na leen ay machine wolokaay o addimi barmeji nene indil na leen ay cin o addimi frigo ji nene indil na leen ay frigo o addini min ɗum ɗo wiyata ɗo kadi o addini min fuuruji mburu nene men ki mbula sere fiñoy kiye mburu indil nañ leen ko kanko ami o duuɓi ɗiɗi cakkiri nene ñaari at yu mujjee ami moole loolu la leen defal kala ko wawi dañde nene lépp lu mu am suba ba ngoon affaire développement ci affaire développement o nodda min o haala min nene def leen di woo waxtaan ak ñoom ala to on nawani min nene amul fu mu leen yóbbuwul o addi min ha ɗo waɗi terminé nene indi na leen ba fii ngar ɗum nene ndax lan ko gartam mawɗam woni hen nene lii képp ku ci dugg rek danga ci bénéfice yu ko moƴƴere ɓolere woni hen nene lu baax rek moo ci ne onon noon taɗa mbaɗa heftini on nene comme que ñeen dama leen xammee naa leen ngare tawtan ɗon programme nene ñëw leen ngeen fekkee programme bi ɗum da addi min ɗo itti min nene loolu moo leen jëlee Fuuta indi leen fii Njaay jaarama on jaarama nene ñu ngi leen di sant di la gërëm di sant nag gan yi fi ñëw di sant tamit sama mbokku jigéen ñi waaye di sant yi responsabilité waa Assane Diatta yi ci laa bokk maa ngi ci biir di kontaan lu tax may kontaan mooy nit mën ngaa lëwe ay siège mën nga yaatal terrain mën a jaar waaye bu jaralu li ñëw rek du ñëw te ki la woo bu la naxul rek bu la naxul rek war ngaa mën a ñëw wuy si ko kon Coumba Laye bu defee ay siège lang nii woo nit ñi dañuy ñëw ndax nag jigéen ju jàmbaare la jigéen ju am jom la soo bëggee waa góor dangay wàcc ci terrain bi di ñafe góor ñi di mbëkkante góor ñi kon suñuy dox tey ba suñu tuur boobu ku teggi ngay am téeméeri junni bu manqué juróom-benn junni alxamis bu nekk yàlla Coumba Laye nii la kon Coumba Laye bu amee ay gan loo xamante ne ay femmes de développement lañu te ñun di ko dégg mu booy suñuy nopp dañuy ñëw Coumba Laye fu mu takk ripp dañ ciy niin mbatt ndax ci dëgg rek la ñuy woowee li may wax nag mooy ñun kon sopp na bi yàgg na te boobu ba léegi gisuñu ku ñu dimbali dégg rek lañ ci am ñu ne dañoo bëgg a ñam mais ñam bi balaa mu woon gën a neex ñun jigéen ñi dañoo bëgg lu baax te amuñu doole waaye buñ ne la dangay adhéré 500000 waaw fu ñuy jëlee 500000 li ñu doon gën a neex ñu ne indi leen 250000 ñu mottali leen li ci des ñu tàmbali bu réussir rek ngeen xam ne loolu ñu laaj ci 1 million rek dañ koy commencé. sant ñëpp waa sopp na bi kontaan naa ci yéen jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. mboɗo yetta vraiment Khady garɗo e délégation mo machallah joɓeni vraiment mi yiɗani e madame Bari ko ONG mo ganduɗa ko partenariat ONG international woni société doole mboolo sa nani ko enen fof poɗɗen woni ko junggo woto jungoɗa junggo calmodiren enen minen eɗen mbawa enen rewɓe ɓamtade par ce que il est temps hankkadi ni développement o ko gonga eɗen jaaha par ce que eɗen daña ONG ji kewɗi mais kanko no wiiri ni addu muɗuma gossodiren pour janggo ɓiskuma ne daña assurance ɗum ko yettude Allah nde o haalni kam nde mbimi mine mami nodde par ce que tawde ko min woni présidente départemental des associations féminines te joni yar toon oɗo instant ni muusi mi noddimi rewɓam hono 3 accès damga woodi garɗo woni Dieynaba Bari Balde to en Dane Maayo ko Mayram Camara Ferlo ko biyeteɗo Guedda Kane ɓe gaari notade Mama Coumba Laye
parce que Mama Coumba c'est une référence ko kalam hankil hanka hande ko Mama Coumba min ko daro garam caggal nenam hande ko konko woni nenam caggal nenam aussi konko woni gidam konko woni jaade ɗo o yawa haydo ko mawni kina wano wiide komin sukaɓe ono aɗa o udditi ko ɓerde makko o waɗi min hen onon aussi arɓe ɓe toftoreɓe on calminama on juurama mboɗo wiya aussi vraiment ɗum ɗo télévision mon so radio yalla naw ɗum yesso par ce que machallah alhamdulillah gueɗe mon e laaɓi ceer jokke e golle on jarama bandiraɓe caggal nde julɗen rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam jettuɗen nene baba en jetti kadi rewɓe meɗen jaɓɓe rewde meɗen ɓe kadi ɓe gostaki en haydara eyyi mi sikki ñalawma hande o ko tabarakallah masallahu ko ñalawma Coumba kono ko ñalawma Ami Coulibaly ñalawma dendaɗo ñalawma kadi ɓinguel jeynoɗo itti kadi fecci en ɗum nde fecci en ɗum nde kadi o yeccitaki haydara min mbima Coulibaly nde ɗum ari nde yimɓe gummima Fouta département de Kanel Damga Kanel Ferlo Kanel Dande Maayo Kanel kamɓe fof ɓe gari ɓe garde keewal ɓe gari notade Ami Coulibaly e dow liggey Mama Coumba eyyi Mama Coumba noon ɓooye développement kono noon mboɗo sikki ko ɓooymi yaade ko foof mboɗam fuɗɗo yiide ko joni puɗɗimi yiide eyyi oɗo Khady Ndiaye nde o jokkodiri e Ami o wi omo yiiɗi liggodirede ko jimi ɗo ko daali ɓerdam par ce que action sociale sa nani action sociale noon koko ganduɗa ene liggo tawana ene yaaha ene arta koɓe mbiyata kamɓe jangguɓe fonde roulement tawana yaaha ene liggo ene arta janggo e janggo ne wawi sowde ɓesgu ma jogo ɓesgu ma saɗa wuuri jogo ɓesgu ma saɗa maayi par ce que hankkande ko mbuɗuma naati nder kala ko mbuɗu ngu liggi wiyete koto ɓesgu Coumba woni ana jabbotam léegi sen yaay liidela duggol on am na ci bénéfice nag kon nag yéen a fi nekk yéen a koy jariñoo kon nag ñëpp nañu góorgóorlu tabaarkalla macha allah ci action sociale lu am solo la maa ngi leen di sant di leen gërëm mi yetti Allah ina laal ma Cheikh Ahmad Tidiane Sarif hewɓe tawtoranoɓe oɗo ñalawma ɓami konguɗi kono kadi uddi golle ɗe ko omo ganduɗa kañum tigui e halfina ndeɗo eɓɓore none jogori doole e nder leydi Sénégal gam ɓamtude ɓesguji leydi ndi ha jaara yeeso on woni madame Khady Ndiaye léegi doole booloo ñu ngi ko créé war ci dugal nag les groupements féminins ma war a développer le marché local def la promotion des groupements féminins parce que ku ne xam na dañu tàmmoon bu ñuy liggéey société day jaay rek waaw mais léegi dañu gis ni war nañu fexe ba jigéen ñi tàmm xam luy participation tàmm xam luy bokk ci nekk actionnaire ci société yi loolu moo waral processus bi ñu créé ko ñu war a nag dem dans les 47 départements du Sénégal am na ñu nga xam ne dañu war a développer projet bi dans la diaspora ñooñu ñu ngi ci mais man nag maa ngi war a développer fii au niveau des 47 départements département bu ne ñu fay tànn juróomi groupement féminin yi nga xam ne ñoo fa gën a ñaxlaf gën fa représentatif ñu organiser wu bokk ci société bi nga xam ne créé nañ ko jënd ay action mën a participer ci li nga xam ne lii moom mooy développer réew mooy agriculture ñu teg ko nag ci axe bu nga xam ne bi am na solo muy mbay produit yi nga xam ne dañ koy dunde mu participer ci suñu wérgu yaram participer ci développement réel des femmes surtout parce que jigéen ñi yàgg nañu sonn mais développement li ñuy wax développement dëgg-dëgg dafay manqué bu ñu demee ba tollootuñu fu ñu amee doole dafay compliqué léegi nag bu ñu nekkee ay actionnaire dugal jënd seen part production bi ñu jox leen opportunité ñoom ñoo koy jaayaat jël seen bénéfice bu pare bu ñu pare def le résultat exercice yi jox leen ñu am dividende suivant ak nombre d'actions yi jëndoon loolu defe naa am na solo donc seen xaalis mu ngi leen di liggéeyal loolu la ñu bëgg a woo jigéen ñi ñu xam ne dañu war a dem vers l'entrepreneuriat mais aussi dañu war a jàng nekk ay actionnaire ci société yi donc en gros loolu mooy ëmb projet bi nag ñu ngi koy installé Vélingara muy projet bu nga xam ne dina participer ci décentraliser parce que lépp warul nekk ci les grandes capitales moo foofu tamit mu war fa créer ay emploi parce que ñu koy liggéey dañ leen di fay jigéen ñi nga xam tam ñu ngi si yëngu day créer emploi si ñoom ay revenus yu nga xam ne dina leen permettre ñu mën a am dund bu ñoŋ loolu daal mooy projet mooy yëllay projet bi nag di xam xalaat na nag jigéen ñi ñu taseloon fii tey ji muy xam nga wax naa la sànq de 47 départements yi la mais yàlla defal ñu chance jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk Kanel am xelu ne ñoom dañuy déplacer vers Dakar donc 3 zones yi fa gën a am importance
muy Dande Maayo bi di Ferlo bi ak Damga bi ñoom ñu déplacé wu ñëw fi fekk si ñu ñëw nag waa femme yi nga xam ne ñoo ne Kër Massar ñoom tam ñëw bokk donc muy tey ñaari département lañu liggéeyal di ñaan nag loolu law jigéen ñi gën a comprendre processus boobu xam ne loo xam ne la buñ ko adopté seen coono dina jeex ndax loolu nag mooy yoon wi dëkk yi développé yëpp mbay la ñu développé ba pare di tàmm ku nekk di boole li mu am muy économie sociale et solidaire moom moo ñu si génnee ndax pays yoo xam ne amuñu benn doole bi il faut ñu boole suñuy doole bañ a nangooti rek ay capitaux étrangers ñëw di liggéey di yóbbu di ñu utiliser comme des employés mais ñu nekk ay employeurs comme ñëpp donc ci gàttal loolu mooy projet bi xam naa nag ñi bu ñu demee ba ci biir ñi nga xam ne soxla nañu am business plan bi mën naa leen ko jox ñu gën a xam nan la processus bi yëpp di déroulé woo bu ko defee ñu gën a mën a am capacité dugg ci liggéey ndax ñun def fi mu ne suqali jigéen ñi rek moo ñu yitteel te suqali bi nag suqali au sens réel du terme moo ñu tax a jóg ñun pas suqali nit ñi def ay taf yëngal déedéet dañu bëgg ñu développer au réel sens du terme développement loolu la